Salam alaikum mbokk yi ginnaw ba dañ ma keuf andi ma ci tabal ji né mo faw mo wax amu ñu koy waxe ci wolof man rek sama yolof dama xama de wa sama mbokkum lebe bi xamna ci dara gune gu yare Dakar mom danaka wolofam da koy reer kon mbokk yi ma ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam et di jéggalu timit ci kaddu yu bu fekke ne jaarul ni mu wara jaaré le dégg dégg bi xeyna du non yépp dal ma ngi ñaan jéggal waye ginaaw bi dañ ma sasab liggéey faw mu soobu ci rek def ci lima yalla may ci kattan ak man man kon li ciy tolof rek ngeen jéggal moko kon li ñu boole tey fii mooy waxtaane téere yi génn te Murtada Diop bind ko benn bi ñu koy wax texam talaakoon waaw talaakoonul taalam saate jaawale ci junni baat yi wolof ak benn ñaareelu téere bi di mbindum Murtada Diop ba tey way ak tiax si ëttub lammiñu wolof loolu moo ñu fi dajale tey bu ko defee kon ñu bàyyi ñi war a jàng alquran ñu jàng ko te ñu toftal ci timit ñaan yi ñu war a ñaan ngir suñu mbokk Fallou Cissé fa mu nekk yàlla xaari ko àjjana dawal yërmandeem ci moom te suuf woyof ci kaw kon mu ngoog أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين صدق الله العظيم كنا لأن يخلق الشيخ محمد نعم ki jiite kër gi ñu ne mu dalal ñu
bala ñu tambali liggéey bi. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci nuyoo bi ñi fi nekk ñëpp ci ay kilifa, di ay bindkat, ay liggéeykat ci wàllu xam-xam, di leen wax bismillah. Ñoo ngi leen di dalal ci ëttub daara Ahmad Sakhir Lo, insha allah di ñaan yàlla pencoo gi ñu war a pencoo ñaari téere yi yàlla jural njariñ réew mi, jural ko umma islam bi yëpp. Di sant yàlla bu baax a baax nag ci jagleel gi nga xam ni jagleel ngeen ko daara ji ñëw pour pencoo fi ñaari téere yi, ndax loolu mbégte bu rëy rëy la ci ñun, ndax dafa bokk ci mission yi nga xam ni daara ji am na ko. Jubluwaay yi mu am mooy tas xam-xam, rawatina xam-xamu alquran ci dënn doomu bépp jullit, te loolu mënuñu koo am nan ko bëggee lu dul ni lang yi nga xam ni moom lañu nam dañ koo taxawee ba xale yi mu bañ leen a rëcc. Te lu mel ni loolu rek moo fi mën a téye lang bi, ndax ya amoon bu njëkk yu ci bari amatul. Maam yi nga xam ni bu ñu masaan reer ba pare dañuy toog di ñu léebal, ba ñu bari ci ñun dañu jot a xam ci ay léeb ak ay caxak yu deme noonu, xam ni loolu day téye lammeñ wi. Loola sunu xale yi tey mënuñu ko am. Télé yi nangu nañ ko ci ñun, WhatsApp yi nangu na ko, portable yi nangu nañ man. Su ko defee nag bind mooy tax loolu sax. Te yéen a ngi ciy def liggéey bu rëy rëy, ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. Di delloo tàllal loxo rek Mortale Diop ak Armata ak yeneen kër yi ñëw yépp tey liggéey liggéey bu mel noonu, ak ñi nga xam ni teew nañ fi ci ay docteur, ay jàngalekat, daara ji mu ngi leen di tàllal loxo. Insha allah xam ni jubluwaay yi benn la, te jàpp nañ ni bu mbooloo gi gënee am rek insha allah réew mi moo ciy jëriñu, askan wi ñoo ciy jëriñu. Kon ñu ngi leen di wax bismillah, dal leen ci seen kër. Mel na ni fii kër ya ngeen bàyyi, ndax benn la rek ci seen kër yi nga xam ni tey la yàlla dogal ngeen door fee aksi. Ñu ngi ñaan yàlla liggéey bi jeex ci jàmm, te yàlla gërëm lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wax ji rafet na. Fi nga daaneelee ci ñaan ki xam ne moom mooy directeur Armata, ngeen wuyal jokkoo bi ak liggéey bi fa la ñu yëkkee kaddu gi, jox ko ko moom docteur Abdoulaye Diallo mi xam ne moo jiite kuru Armata boobu, yoo xam ne moom mool ñaari téere yi xam ne moom la ñu jot tey. Kon Abdoulaye Diallo directeur, kaddu gaa ngoom. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci kuréel ak i santam. May gërëm it yéen ñi ñëpp bàyyi seen yitte ngir ñëw jàpp ci liggéey bi, ku mel ni soxna Fatou Yéri Faye. Ma koy nuyu di ko gërëm di ko sant, te it di seede ni saa wu ñu ko woowee ngir mu jàpp ci liggéey bi ñu nekk di def mi ngi wuyu. Soxna Fatou loolu gis nañu ko, te it ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na la gën a taxawu. Kaddu yi may sànni nag ay kaddu ngërëm rek la daanaka, mais ci jiital ministère de la culture, surtout muy direction du livre et de la lecture, suñu mag Ibrahima Lo, professeur Ibrahima Lo jiite ko, moom mi nga xam ni moom moo ñu jàppale ba ñu mën a muul téere yi nga xam ni moom la ñuy fesal tey.
muy ñaari téré yi nga xamné oustaz Murtada Diop moko andi mu bokk yi ci téré yi nga xamné duma ni gulet de waye bokk na ci téré yi ñu jëk mool ñu talif ko ci kallama wolof professeur Boubacar Boris Diop amna ay téré yo xamné armatan tal molal nako ko waye yoy mi ka talif ci téré tubab ci la ci lakum tubab téré oustaz Murtada Diop yi bok nañ ci téré yi nga xamné ñun armatan sénégal bok na ci téré yi ñu jëk mol ñu talif ko ci benen lak wu du lak tubab bi ñu notor moy lakum français ma am ci mbété lolou parce que dafa jotone lutax man da jotone tay ji ni man jangale kat la ci daara wu kawé wi moy université suñu ndongo yi ñu fay tagat ni set jafé jafé mom moy lak gi ñu lamine bi ñu len di jangalé day lamine bo xamné nampu ñuko mu jafé ci ñom trop ngir li ñu len jangal ñu mën ñuko dello suñu len di nat ba xol ba xam ndax li ñu jang mokal nañu ko ma am bété loolu nak ci téré yi nga xamni génné nañu ko ndaxte ni ma koy faral di waxe gisoguñu an ben rew ci kaw alam bi go xamne genn nga ci ndol tuba bi tudde ko développement tuba bi tudde ko pauvreté dal ci natangé moy développement amul ben rew ci kaw alam gi go xamne man nga bako ni ka développé wu nga natangé ni ngi sa bir rew nit ñi xifatu ñu nit ñi maratu ñu nit ñi buñu fébré dañu fañu nit ñi buñu bëggé jang dañu mëna jang jang gu yëmu mana té ñukoy défé ci lak wén lamiñ wénen wudul sen lamiñ du tuba bi du chinois yi ñi nga xamné tay ji ni ñoo pek adina gi amna nak ay tentative comme mako waxé ci lof ma ngi gor gor lu nak bu baax wayé amna ñu ñu jéem ngir fexé ana nan lañuy jangalé senu lami ñu réew ku melni Guiné Conakry jamono président Sékou Touré jéem nañu ko sama thèse de doctorat ben parti bi ci la ko jaglél waye dañu ko jëm rek jotuñu ci ag ñu mujj delu buñu démé ba tay ji ku melni suñu kàngam gi di professeur Boubacar Boris Diop ni mom téré yamuy talifati lepp ci suñu lamiñ wolof gi la kay def dama japp ne que suñu nguur gi war nañu jëma sét fokk na am na ay jéggo yu ñu nekk di tek mais ñu gën ko baral ba nga xamné xalé yi ni ñuy jàngé xam xam gi ñuy sakku ci daara yu ndaw yi daara yu diggu doomu yi daara yu kawé yi ñu fexé ana nan lañu koy défé ci suñu lamiñ wi mën na doon lamiñ wolof mën na doon lamiñ pular mais muy ay xalaat yo xamné war nañu ko teunk parce que sama ngëm ngëm moy ni que fé ñoo ngi lang ci lamiñu tubab bi da ñu jëm rek dé wayé suñu natangé séna gumako man nak sama conviction la man la engagé ñuy ñaan yalla yalla na barkel liggéey bi oustaz gëna dëgëral taxaway bi tayit dila yéssalal suñu kolléré ak suñu disponibilité ngir jappo bi ngir bolo gi ngir liggéey bi gëna mëna jëm karam professeur Samb ma ngi guddal may ñaan jéggal ci guddal gi ma doon bu dëgg la dello kaddu gi wassalamu alaykum wa rahmatullah.
jërëjëf El Hadj Momar. Ginaaw bu ñu sante yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp ku fi teew. Di jiital si nuyoo bi itam Serigne Cheikh Mohamed Niang, ñi jiite daara ji, ñu dippee Ahmed Sahir Lo, góor gu yàlla gii nga xam ni jàmbaar la, bokk si jàmbaar yi wesaare alxuraan si réew mi. Yal na ko yàlla yërëm te fay ko liggéeyam si wàllu woowu. Di si teg waa Armatan, ñi mool téere bi, téere yi ñu fas yéene waxtaanee ak nag sëñ Murtala Cheikh Murtala, moom bëggul ñu wax ko Serigne Cheikh Murtala Diop, mi tax ñu daje te mu wóolu ma dénk mu ma wax mboolo mi mooy kan. Di nuyu itam ñu ñu toogal si table di muy sama xarit El Hadj Momar ak sama doomu ndey Modou Diarra Diouf ak Serigne Daouda Ndiaye, mi nga xam ni ñi ngi koy ziar di rafetlu itam taxawaayam si wàllu liggéeyu làmmiñu réew mi. Kon kan mooy Cheikh Murtala Diop? Si gàttal rek, Cheikh Murtala mi ngi juddoo Saate gu ndaw, mu ngi si biir Kayor wetu Ngaye Mekhe, yaroo Dakar. Jaar-jaaram mooy jaar-jaaru gunéy Sénégal yëpp. Sunu xamante maag moom am na ab diir, ndax si atum 1976 muy 1976 si laa ko xam, boobu léegi 43 la. Ñu nekkoon si jamono jullandëm, réew mi jaaxle woon lool. Doomu réew mi ñu ngalaboon leen, dugal leen si guddi goo xam ni xalaatuñu woon see génn. Sa jamono yooyu ci la ay Wortil Diop ànd ak jàmbaar joo xam ni ñu ngi koy jooy ba tey muy Cheikh Anta Diop, si parti bu buñ daan wooyee RND. Parti boobu li ko yëkkati woon mooy sigil réew mi. Xeex boobu bokk na si li tax njiitu réew ma fañ naa woon tekki ndongol tànkam mooy Senghor. Waxuñu moom moo tax mu def mu tekki ko, waaye bokk na si li tax mu tekki ko. Te boobu itam si la président Abdou Diouf mii fi jóge wuutu ko, si la wax ni jàkka jaa ngi nii, ku mën a nodd na nodd. Loolu lu am solo la ñu fàttaliko si taarixu démocratie si sunu réew, ndax nañu faral di fàtte fi ñu jóge. Moom Cheikh Murtala mii si jàmbaar yooyu duggoon si xeex boobu si la bokk. Kon ñu gis ni yàgg naa taxawal réew mi. Wax si Cheikh Murtala nag mooy wax pas-pasam, taxawaayam si lépp lu jëm si aada ak cosaan ak sunu matin ak diineem ak ragal yàllaam ak fonk gi mu fonk boppam ak bañ gi mu bañ ku suufeel xeetam, bëgg gi mu bëgg réewam wax naa ko ba pare. Bëgg googu moo bëgg gi mu bëgg réewam moo waral moos mu bind téere yi di si jéem a dundalaat làmmiñu olof si baatu cosaan yi demoon bay raaf. Loolu moom moo ko wax si téere mi. Ku ko xam itam si fulaak fayda nga ko xamee. Xam-xam lu itteel la Cheikh Murtala. Doxee na fii ba Casamance ngir xam làmmiñ yëfa cosaanoo. Sàkku na xam-xam itam fépp si biir réew mi. Bind na téere yu bari yoo xam ni bokkul ak yii ñu war a wone tey, yu jëm si léebu ak li nga xam ni mooy gaafal li olof li olof di gaafal. Xam nga xeet mu nekk dafa am lu mu gaafal. Espagnol yi boo leen tojalee seetu tegal leen sekk seen kanam si subateel dinu génn seen kër. Dañuy wax ni daal
ciatu bi bu fekke ni gis nañ ko rek bes bi mom dootul bax olof itam nonu la amna lu mu gafal ak lo xamni nangunako téré bobu xamna ni ñakul ci kanam dina ko genné mais bokku na ci limu liggéey té mom Cheikh Murtala bu doon sakom képp ku nekk ci réew mi di nga bind donte sax bind mi jaarul yoon ah na nga bind rek buñ ko soxla buñu réewé ba soxla ko jubant bi du wess loolu mom ñakul bu jëlé kaddu dina ci gëna xuss waye Cheikh Murtala yamul rek ci bind dé dan laal itam ci lu jëm théâtre lu jëm ci théâtre ak lu ñu mel natal ci walu dessin itam dan na ci liggéey waye li gëna yéwé moy daf daan yatt xéer ngir génn ci lu jëm ñu koy wax sculpture sur pierre loolu lepp daf ko daan def ba mu gisé itam ci sunu lambi yi rawati na wo wolof yaq yaq yi ak njumte li bari na lol yaatu ba kenn xamatu fu ni jëm si la taxaw ni dal faaw mu bind terem yi yag na yëngu si lol man bima koy xam ci RND si kurelu xumbel gi nga xamni parti bi taxaw lon nako si na nekkon di si def lo xamni wax deug yalla lu mucc ay bi rawal lolou nak lu am solo ndax buñu ko sété bu baax suñu doom yi suñu gune yi fimu nek amna sax baat yo xamni amna dektu yo xamni legi ñi ngi koy ñak ñi koy umpele lu démé ni que dektu biñu bi ngay dégg ci baq wala daq wala saq mënatuñ ko baq la ñuy wax saq ak daq mu melna dektu bobu ñi koy waje perte ñu rek bo deglo journaliste yi lolou rek la wax man dina dak te dak la bëgg wax kon nak bu mu gisé lolou mom Seigne Moussala si le am yeg ni liggéey bi war na ko def motax itam wax deug yalla yenn ko ci yalla jappalé amin rawati na nak bi nga xamé ni mom ci bopam yeg na ci bopam ni yalla wërsegalé nako xam xamu khalima ak bind ba xir ko ci mu jéma dundalat lam ñu wolof liggéey la bo xamni ku nekk ci ñun war na la waye Cheikh Murtala daf ci raw parce que mom loolu daf ko négocier wu sax sa yo ko fekk li ngay xalaatam ak moy askan wi ciosan yi li nga xamni mom la wara moone ay téré ngir dimbali doomu adama kon li moy lenn lu ñu indi lon ci Cheikh Murtala assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum ma ngi lay ñëpp ku ci nekk ci sa tour ak sa tam di rafetal tay way bi sama xol dafa fees ndax sama baay laa wuñu si sama xarit laa wuñu si koo xam ne dafa sori ci man taxawu ma lu bari ndaam bi nu xamante yàggul waaye ci diir boobu daf ma jàpp ak fukki loxo man dama ne woon reviens respirer l'odeur de la pluie les senteurs du vent après une longue tornade quand la brousse et le sable dégagent cette odeur d'humus mêlée à l'air vivifiante. Reviens te promener sur la berge, près des algues, dans la puanteur des poissons morts et des immondices qui ont transformé cette baie jadis propre en un détritus ambulant. Reviens danser au son du djembé des enfants dans la rue, chérubins, écuelles en équilibre sur leurs épaules si frêles. Reviens chanter avec moi le blues des déshérités qui n'ont plus d'espoir et n'attendent plus rien. Reviens tout simplement pour comprendre que tout au fond de l'abîme, on a besoin d'une main secourable pour nous aider à remonter. Bye Murtadami, Terre Lucie.
delu silu doxantu ci pegg bi ci naxatu jëndum na biyeen wóobit bi soppi tafes gi setoon temb ak san buy tambaamanu delu sil addu si wari jëg jëm gune mbedd yi muumini yàlla yi gàddu këll di seen wagg yi nooy nepp dellu si nooy bàmbaane way ndool yi deseetunu jenn yaakaar te xaaratunu dara dellu si rikka waay jërëjëf Baye Murtada. Baye Murtada maam Yunus suufas Touba yàlla na sedd ci moom maam Yunus suufas Touba yàlla na sedd ci moom saa su banxaas faqee njanaaw tolaan saa su déeg ñiisee rab màngaan saa su xalima këmmee xelul fent yas ndikkaan xëyati na ma dikkal ak fàttoom ñu xëy ma yëgal tegub jaww ji di bëpp ci sa xol suuf si màbb ci say ndëkku càlla weerum jàqare naan saraax ci sa dund suufas Touba ci moom yàl nay noflaay li nga xam ne Cheikh Adramé def na ko ci seede jëme ko ci Cheikh Murtala du ma ci dellu ndax loolu dañ koo bokk dund dama koy mën a dëggal rek waaye du ma ci dellu dañoo yàgg bokk pas-pas li nga xam ne itam langue yu mel nii yàgg koo seq kon dañuy am mbégte ba tey waaye mbégte loolu itam dafa am tuuti tiitaange bu ci nekk ngir sëñ Murtala géeju xam-xam la téere bi itam di am sàq moo xam ne lëm na ci ay xeetu xam-xam yu bari moo tax danaa xaw a lott nag ci jéem koo tënk rax ca dolli nag mu war koo tënk ci lan nañu woo xam ne du yu ma namp donte sax ñi ma seq te yàgg jonjoom ñoom tax na lu bari ma di ko ci jéem tax na lu bari itam ma ñeme kon tiitaange boobu itam dinaa ko am waaye itam damay xuus rek su ma juubee rek ngeen jubanti ma ñun dañu nekk ci ay réew yoo xam ne tubaab bi daf ñoo natoon lu jiitu tubaab bi itam yaaram di ñu ngi fi woon di arab bi ndax diine l'islam kon toogaay bi ci biir ci daara di waxtaane téere boo xam ne bind nañ ko ci làmmiñu réew mi te bu ñu xuusee téere bi da ngeen gis ne sëñ Murtala am na lu mu ci jàngale ci loo xam ne war naa nekk yóbbalu jàngalekat bi nga xam ne mooy jàngale alquran kon loolu dafa am solo ndax dafa mas a ànd ndax bi ñi njëkk a bind itam dañoo bind jëriñoo jëfandikoo làmmiñu arab wolofal araf yi bind ci suñu làmmiñ yi lu mel ni la Serigne Moussa ka bind te sax léeg-léeg xam nga ñoom ñaare dañuy bind waaye duñ def date wala boog ñun li nga xam ne moom lañ ci jot duñ ci gis date nañ ko daan jéem a topplante dañ daa seet yenn xeetu way yi nga xam ne layal nañ ko ak yi nga xam ne layaluñ ko ndax maam Alhaji Malick Serigne Touba xëy na bind nañ ci arab waaye bu fekkee ne Serigne Moussa ka tàmbale na di bind ci làmmiñu wolof te bu ciy bind daf koy layal jëkk li taxaway wi wolof te waroon di yaaram dama nar gaaye jàngul xam boroomam kon dafa ñàkkul lu tumuranke la woon mu bëgg a wane nag ah fi ñu toll nag laaj na ñu wax ci suñu làmmiñ am na feneen fu muy waxit man damay jàpp ne ci yi mu jëkk bind la am na feneen fu muy waxit ne su ngeen déglu woon tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay damoo néegub ndeyam baa bàyyam bu baax nu sew tey damoo seex baa ma ngir moo fi xotti baax yooyu kon muy xeetu bind yoo xam ne mi ngi bind ci wolof waaye nag mi ngi layal li tax
muta mo bind ci wolof te bindul ci lamiñu yaar mu delo ma ci Abdoulaye Diallo wax nako sank ci la xawon gi ne mu delo ma ci talif bu mak bu nekkon guiné ci Fouta Diallo don way ci lamiñu pular lolou mo nango ko ci téré bo xamné kuñ don wax Alpha Ibrahim Sow don jangali inalko ci Paris mom mo bind téré bi mu ci netali ben bindukatu bindukat bo xamne da don dafa bu mu tambule bind pular dafa dem ci serignam bu nekkon Fouta Diallo Cierno Mombeya ci Mombeya ci Fouta Diallo mom mu dem setiko jangal ko limu talif ci diina ji waye ci pular lolou moy manam ni Seigne Adi Touré di def ni Seigne Moussa Khéré def ni Seigne Mbaye Diakhaté di def xef yoyu nena biko serign bi deglo bam yag serign bi nako yow mi na taxawal ndax li ngay def ni bo ci weyé nit ñi dañ tek alcorane di fé top li ngay bind té kon day doon safara su jur jangalo ndax nak du yag nak bañuy julli di tari pular du yag bañuy julli di tari waro xejna mag ñi xawon nañ ci mandu ci ñëlbeen yu mel non lañ ci doon ragal ndax itam suñu lamiñ ñi amna lu ci nek amna lu ci nek té bo gisé kuko man deug kuko deg deug su bindé wala mu wax nga xamné suñu lamiñ ñi ndéré ñi ngi ci té taara ngi ci ndirign lool nak ak tar bobu ci nek mom la Seigne Murtada di genné ci téréen bi mu tuddé way num tuddati way ak tax ci ëttuk lamiñu wolof baatu way bi ci ma delu ci li Seigne Ndiaye doon wax légui xam baatu way bi baat bi dafa am lo xamné mën nañu mëss nako ci japp ndax dañuy faral di wax talif dem nañ be sax di jaawale way ak talif mom ci bok na ci li nga xamné mom lay jëk leral wone né way dafa am waye nak talif dafa am buñu lekkale batti té bu ngeen deglo bu ngeen sétlo sax ci ñëlbel bu may tuddu Serigne Moussaka waxna ko li tax way wi wolof kon mom xamna ni limu bind way la way nak dafa am ay mandargam dafa am itam lo xamne non ay terelinam kon tere bi di way ak tax ci eutub lamiñu wolof Serigne Moutada daf ci bolé way kon tere bi ci bopam ñaari xéetu mbind nga ci muy way ak wissar def ko ñetti xaj té bes ci jëlone mom kep mëna nek tere bu mëna demal bopam xéetu ndariñ yi mu lambo way ak dajam moy bi ci jëk ci lamiñu wolof bi ci top muy mu jukki ci fanwer yi way fanwer yi way ak ñett bi ak ba ci top ba mu ju muy pom tiax ak seeni tiaxi kon lool rek buñ ci taxawé tuti muy benn bi way ak dajam loolu amna luñ ci mëna jang moy way du ko jog rek wax du nu la neex rek nga teureli ko waye dafa am ay yoon dafa am yoon lo xamne mo koy taral lolou itam moy tax ba nit ki la nga xamne mom la yek mu man ko biral ba mu ag ci nopp dug ci xol ndax way xejna liko wutale deug deug ak wax lu tuké ci xol la jëm ci xol famuy jaaré nak bi ag ci xol xejna loolu xara la ak xarañu ki bind fofu la mëna fédi ndax la mu yegg la kon Seigne Moussala da fay tambalé ci way ak dajam limu ci fédjal nak moy lu dafa japp dafa tambalé woutalé nit ak mala gis ngeen kon famu joggé mune mala dafa am traitu rafrasu bopam rafrasu bop sa bop waaw mune nagn ko tuddé sax lu melni instinct grégaire waaw lolou dafa bok ci li nga xamné non la mala moño xelu nit mom ñu doti ko ci yeguk setantal ak ragné kon gis ngeen mala la tax mu nan beurek dem ak nit la tax mu nan tek
ndax dafa am ragné ak sétantal wala sétantal ak ragné buñu fekké né dañ ko jël niko señ bi toftalé ba mu ca noppé mu fassal tollu wayu lamine ak wax ci njumtukaay yi magal tay mandargal yeb yebu sétantal ak lamine ak ragné kon man nañ né mi ngi rab ndax bind mi tam non la rek dafa mel nak ku yor say boom di rab kon tambalé na ci lay wané lay la tax ñu mëna ragné la wutalé nit ak malak bu peñalé nak li nga xamné deug moy mandargal nit mu ñew fessel tollu wayu lamiñ nak ci loolu ak wax ndax ñuy jumtu kay yo xamné mo mëna magal tay mandargal yegu sétantal ak ragné mu léral ci wutalé way talif ci mu léral ci wutalé li wutalé way talif ak wax ndax bari na lu nit di wax talif fekk way la ci djublu won dina wax itam digënté waykat bi ak woyam xoos ci ciosanu way doora dem ci giiri daaj bi ci way wolof kon lol tam xam xam deug la fa feñal ndax dañuy way waye nima ko waxawon ci ñeul ben way dafa am tereline du no teb rek bindé ko nonu kon mom xam xam bi mu ci indi té lolou tam mu xawa nek itam lu tumuranké ndax nit ñaangi bind waye ki nga xamné mo tollu feulé nak légui war né bind mi kat ni la ku melni Khalima Diakhaté kala bind na talif na téré bu démé nonu mu bayil al ishal buñ ko doon mengalé ak ñun day melni l'art poétique bu boalu mu day wax xétu daaji ak yépp mom ci waye ci lamiñu arab waye li seigne mourtara def ni lu xawa tumuranké la itam té muy lu am ñëriñ ndax di lañ xam deug yoon yi nga xamné mënes na ci jaar be bind lu aw yoon mom néna xam ni mu ko birélé moy ñaari xétu tereline ci ni way bi manam way bi nga xamné way bi nga xamné daaj dot la ak way bi nga xamné daaj boyel la daaj dot amna nes ko teunké suñ ko don indi ci français dañ nan poésie bi en vers wala en vers libre mom la indi daaj boyel daf ko baye mu dem waye nak du nek dañ la boyel rek ngay dem amna betay lo xamné ñu ngi koy xaar nak et ci fala bindu kat yi wuté mu nes na ci mom dafa jël ñaar jël ben wayu Seydou Ba pour manam misal gëna misal limu bind joxe na ben wayu Seydou Ba joxe itam wenen way bo xamné mom ci bopam moko def muy tumuranké nak di way bo xamné man daf ma délo fu sori ndax Cheikh Fatlina sank atum juné djuroom ñent témer ak djom ñaar fu djuroom ben jamono yi ñuy nek ci groupe culturel way wiñ nane tumuranké jant bi xakataay sa yor di bax digi ñolor kenn duma ko nettal ma gaddu sa keul di wër kër o kër ni xaj buy rasatu yaq ci seen bu rag buntu buma feug wén yu di liir yu xar ci ñu né wut wattu yu fot wagan yu fet ni ma kirtim riñan dankas ci suuf dankas ci suuf ana luy li kër yu yañ te du ñu fat wata yu rafet ci réew mu rafle ndeke terewul way ci tumu rangi ci rewum terang muy way wo xamne ñun 1978 déjà kon muy way wo xamne donté menes nako tuddé daaj boyel da ngay gis né araf yi nang koy déggé nañ leen bolé ak baat yi niñ leen toftalé fala mbir mi nek waye mom ci waxtanam amna fumu ko tuddu sax woné itam lolou tam ciosan la gis ngeen sax ci téré bi woné na yakar na né sa dom la wa woné na xalé bi digeen bi yor genn tok ci waw yor tok ci waye li yépp dam la muy mandargal budé mak mom genn la yor di kanang di ci waxanté digeen yi sax da nañ ci waxanté sax
di tontonté hein séni soxla fajar ñu ci waxan di joxelante ay cadeau kon loolu lepp nak di li nga xamné mom fa la jaarale bind mi wané né ciosan bi fi la loolu lañu Seigne Murtala indil loolu itam mom la ñu mëna jangate itam batay ci mbindum Serigne Moussa Kati way wi mi wax tahmis wala fal mune bu yowmal khiyamé bëpp arab pou xéré waxam dina wax Serigne Touba lutax ab arab wërëm assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf Mamadou jërëjëf ci léral bi nga léral andi ci téré bi ba kuko jangulu tim am ci lo for lo xamné dina tax nga sawar ci ko jang jërëjëf kon na yeksi nañ ci waxtu wo xamé né ki ñuy wax Seydou Ba di fënt kat mo ñu wara dektal lenn ci limu fënt ngir ñu mën ko bok kon Seydou kaddu gango assalamu alaykum mbolom alaykum salaam ma ngi ñu kenn ku nekk ci turam ak santam non ngi rafetlu suñu teewaay fi tey degg ci am mbégte di wax ne ki tax tey ñu teew xarit la wala sama xamante ak moom jëmin kat la ba léegi te li ñu xamale mbinde la ndax dafa doon am foo xamante ne ji fa la daan faral di ñëw ba fekk fa sama téere ba mu gisee téere bi mu laajte kii kana ñu ne ko Seydou Ba mu ne kii ne bëgg naa xam bindi kat la ñu tegtal ko fi ma dëkk yàlla def ñu indi ko sama gën nii la ñu xamante boo ba léegi nag coloré googu mu ngi dox sama digganteeg moom mën naa wax ne sax li tubaab bi di wax mon maître à penser Murtala sama maître à penser la ci wàllu waral la miñ waral mu nekk ku oyof mu nekk jullit nekk ku mànnu parce que du jóg sama kër ma xam njabootam xam soxnaam sama doomu jigéen fii ci institut bi nga doon jàngee te moom moo ko yombaloon ma ci sant di ko sant di ci sant di ci sant sëñ bi sëñ ñang mi nga xamante ne ji jamono boobu yombal nañu loolu bu loolu weesoo tey nag Murtala daf ma santoon ab liggéey pour ma këru benn taalif bu mu bind wax ko mais man it tey dama bëgg su fekkee mun nañ ma may ma wax sama benn taalif ginnaaw bu ma waxee taalifam jërë ngeen jëf kon way bi nga xamante ni Murtala santoon na ma ko ñu ngi ko duppee am dadi dafay taxaw nag ci tomb laaj am dadi xol yee faatu am dadi xel yee fàttu am dadi yëggee faddu am dadi mbaax gee fi jeex am dadi dund gee di jeex am dadi jom a fi jeex am dadi jomb fi jeex am dadi mbon gee fi seex am dadi njaay àllee fi féex am dadi ñi war a wax ñoo fi neewul tey ba tax lees fi daawul sañ a def di fi def tey am dadi lammiñ ya daan xàjjee fi neetul tey ba tax lees fi daawul ñi may wax di fi waxu tey am dadi ak nite moo fi neetul tey ba tax maam di tameem dëmm tey am dadi jubb yee xuufu ba tax kenn xàmmeetul kenn tey am dadi ku ne gas ngoroom suul ba tax réew mépp jëlaat ñoo di waaj a tas tey am dadi xalaas jërëjëf yegsi nañu nag ci jamono boo xamee ne foog ndëkk kii waral nañu bi rek ñu jox ko kàddu muy Seigne Murtala
ngir mu am lu mu sanni baaxé ko ñun ñi léral tontu xeyna yeen la laajé ko defé timit xeyna mu am ay way wala aw way lu mu ñu mëna jaglél baaxé ñu ko kon señ Murtala kaddu ga ko mbokk yi fi téw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginaa bi ñu santé yalla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam noonu di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam waaye di leen gërëm ci seen teewaay xam ngeen ni bisub liggéey la ñu nekk kon bu fekkente ni eggsi ngeen fii tey da di am na lu ngeen bàyyi loolee ngeen bàyyi nag yal na ko yàlla def aw yiiw defe leen ko seen balaas ëllëg bu ñu daje ci kanam borom bi yàlla mën na ko yal na ko yàlla def waaye balaa boobu it yal na ko def ay xéewal fii ci àdduna ba defe ngeen ci xéewlu insha allah di sant di gërëm ñi nga xamee ni ñoo ci doon wax ci ku doye di ku xam-xam bi néew di jiital ci ñooñu ki nga xamee ni mooy Cheikh Mohamed Niang yàlla na ko yàlla sàmm waaye bañ cee fàtte ñëpp ñi nga xamee ni ñooy yëngu tey ci Daara Ahmed Sakhibou Lo bu Buum ndax ci seen biir laa nekk lu bari lu ma am lu ma xam ci seen biir laa ko jëlee du ma fàtte moos ñi nga xamee ni ñoo doon wax ci li ma doon jéemantu yal na leen yàlla fay ñi nga xamee ni ñoo mool téere bi muy waa Armatan yal na leen yàlla doole jàppale ñële nga xamee ni ñooy direction du livre et de la lecture ca sunu xarit Ibrahima Lo jiite ko yal na leen yàlla doole sàmm am na ci biir mbooloo mi ñoo xam ni ku ci mel ni sunu mag Boris Diop waaye ku ci mel ni ki nga xamee ni mooma njëkk wax ci baatu wolof ci làmmañu wolof muy Jacques Ndaw danaa ko gërëm danaa ko gërëm baax a baax gërëm ñëpp daal ñi nga xamee ni ñoo fi ñëw ñëpp waaye di beral ngërëm sama soxna ak samay gone xam ngeen ni bind dafa metti te boo ko joxee àq ji nga ko war a jox ña nga nekkal dinañ sonn ña nga nekkal dinañ sonn coono boobu nga xamee nag yóbbee naa leen ko ca lenn waru ko lu dul seen lu naroon a laatu lu naroon a sànku ñu jëkkante ngir loole bañ a sànku maa ngi leen ciy jégalu di leen ñaanal yàlla mu defal leen ko ay yiiw àdduna al axira ginnaaw loolu liñ fi jot a wax jot naa ni mënatumaa wax lu ko ëpp xanaa dama naan tàmbale ko ci laaj bi nga xamee ni xanaa sëñ Momar moo ko laaj wala sëñ Daouda lu waral téere bi mooy teqantalaa konu taalam saate baat bi nañ ci taxaw dégg naa fi sàqum baati ma bàyyi ko fa jël teqam talaakoon li ko waral mooy daa am ñaari baat
yo xamni baat yu ciosanu la ci lamagnu wolof muy tekantal ak tekantal tekantal moy nga lijeenti bir yi dox ci digeunte yaari bir yo xamni duñu yuy dund ci tekkal dama fekk ab jall ay bant nek ca ma bëgg xam bant yi yan xéeti garab lañu bokk bant bu nek ma wara xam garab gi mu bokk fan la ciosaano ndax lu mëna nek la garab gi mu bokk ndax garab buy meññi la wala du meññi lijeenti boobu may def seeni mbir ba mu leer mooy tekkantal mbir yooyu li bu fekkente nag ñu am ak ruula akum xel rawati ci am xel ñooñee doo wax damay tekkantal seeni mbir waaye da nga naan damay tekkantal seeni mbir kon lépp lu jëm ci lu amuk ruu akum xel baatu tekkantal la ñuy jëfandikoo ma jël loolu nag daan ni ndeem baat day dund yore am xelum boppam ndax aw làmmiñ luy dund la yor aw xel aw làmmiñ am xelum boppam kon ngir ma mën a ràññatle yaari baat yoo xam ni yi dañoo xaw a nuróo ci buy déglu déglu te déggoo bu baax lay koy tekkantal ak tekkantalaa koon lay doon kon tekkantal mooy reenu baat bi looloo waral tekkantalaa koon mum taalam saate ñu tënk baat bi ni tekkantalaa koonu taalam saate leer na boo nee Mamadou Ndiayum jolof Mamadou Ndiaye moom jolof ma dëkk jolof leer na yoo beneen baat bi mu ni kon téere bi lii sabab ak taalifam li sabab ma taalif ko kon maa nga jëm ca kon dàq naa taalif ci ñu koy firee way la sabab ma taalif ko mooy ma bind ko mooy yàgg gis yàgg dégg ci ay wax ci ay mbind ci ay nettali ñuy yàq baati wolof yi waaye it du yàq kese de am na ay baat yoo xam ni yi dem nañu bay raaf dem nañu bay réer ñu ne kon faw ñu tënk leen ci barab denc leen foofu bu ko defee ëllëg ak si biir ku ñëw man ko jumtuwoo kon loolu cib tënk moo yëkkati moom a yëkkati ba taalif téere boobu lay waaye sëkk amul ci ni coono am na ci ndax baat bi
dang koy déggé fi ni mu toxo nga déggé ko feulé nalé ngir ma mëna bolé déggin yoyulé faw ma jima dat ba dok dak ba dot dok xelum baat bi ndax bu soppé ko fi mel na le nit xel mi ci bopam mel na xel mi la mel na xel mi la ko defé ci nonu ngay fexé ba xam xelum baat bi ca wax ja xelum baat bi ca yengom xelum baat ba ca buy soppé ko nga mëna gëné baat bi kon ci teunk téré bi nonu la ki bindo non la juddo waxi mbeddi nax waxi mbeddi mënañu ko jëfën ko bé dello ndaw ñi ci xelum dem gis nga bëpp baat buñu jëfëndiko ci mbedd mi amna ci ëttu maam choono biñu wara def ngir baat bobu ñu demon ba sëkk ko ngir ñu feñal ko choono bobu lañ moonu jaralul kon dama japp ni ndax bu ngeen ko sétlo bari na ay lamine yo xamni dem nañu be lat mo xam ci yeneen rew yi la la ko waral moy dañu naan dañuy yeesal baati jëmmi yeesal baat yoyu le moy yobbu nit ñi ci ñu far ba neenal baati ciosani fekk baati ciosani seen bop bu fekkente ni boole lañu yeen lim nu fam nu yobbu moy ñu fexé ba ñoy ñu xam suñu xelum dem da nu xamé suñu xelum demb ci baatu ciosan yi baatu ciosan yoy nak li ëpp fa muy teunk fa mu koy denc faaw ñu séti ko ci lébu yi ak ci lébi ci lébu ciosan yi la wax dé ndax amna lébu ñu fënt ginnaw ci lébu ciosan yi ak lebu lepp ak lebu ciosan yi faaw ñu set ko fofu bu ko defé li ñuy dégg tay ci mbedd mi té ndañam gogu dem muy señ fallu daan ko xex daan ko mettiklu lu jara mettiklu ndax liko waral moy lamiñu ray donu wi nga xamé ni moonu nop te bi ci gëna metti gën ci soxor gën ci ñuur biir muy wu tuba bi da fexé be nunu xéeb sunuy lamine ba nu xébé sunuy lamine nak mu sekhal nu ciosu lamiñam ñu cey nam ba tat am ko bu ko defé chaf ke gi nekkon ci sunuy lamiñ té boot sunuy matit moy yeen ñi déggul lolu moy culture matit lamiñ mo boot sunuy mbatit bes bu lammi wi gore mbatit fi julot ca nak nit meunul wey sa mbatit ci lu andul ak mbatit bu julot amna mbatit moko xamni wi mom mokay wotu te moy ban bu roy don bi masna ko wax batou roy don ñu wax nang ko gëna leral xam ngeen ni garab bu ngeen setlo amna garab yo xamni da ngay fekk geneen garab sax ci mom
buy sax ci mom ay reenam day dugg ci garab gi lam warona lek ci ay ferñeen mu koy muusu jamono jam koy muucu mi ngi ni saan garab gogule garab gi de nank ndank duñ ko yeb ba kérok garab gëre ni pël nek fa mom dong ku ñew ginaaw wi bo xamul da nga naan garab gi moy ciosan fekk garab gogu mo ray gele don nako non lañu def suñu lamé yi xam ngeen ni nun bi ñuy joggé misra ñu nan ko égypte tay ñett témeri at lu jitu judduk yonenté yalla isa bi ñew suñu lamé ko fa matone dafa matone seuk waye togan nañ fi yenen juroom ñaari témeri at yo xamni yi kenn raxum juroom ñaar ak ñett bolé junni at yo xamni yi kenn raxum lañ doon wax ci ay xam xam anamu tay gas nañ ko sul kon ci fofu lay woyé ndax amul benen laaj bu dess ah wa lolu ak lol bari lolu moy wax mbedd mi moy wax mbedd mi lolu dafa am lola am lolu moy lula jeri ngani lolu lola lolu lolu bula sore lola lola kon loy woné la tek ci beut kon ñu bay xel ci ni lamiñ wi du ñuy lak lama deg ñaan sunu lakki aw lamiñ lañu yoré diko lak wax ji moy teunki baat yi xamni day tambalé ci baat yam ci baat lolé ñu dajalé muy say woow ñu tak moy ay wax day am fumu tambalé ak fumu daané jamono jam koy wax lay genn sa ball moy li ngeen tuddé voix li ci genné nga ñu koy dégg moy jamono joju yaangi lak ball bi di genn ngay lak wa kep koy lak aw lamiñ lay lak té lamiñ mu nekk day déllu ci waso kon ñu bay xel ci baat yoyu nga xamé ni lég lég dañ leen di jaawalé way ak talif gis nga talif da damé way moy ciosan fan la talif jogé xam ngeen ni ci jeexantalu ati junni ak juroom ñent témèr ak juroom fukk 1950 ci jeexantal yi la amone ay dong ay njangaar yu demone ci tugal ci jangu yu mag yoyé kon baatu jangu ak daara dañu wuté jangu ma daara mo jitu jangu daara ci alquran lañ ko xamé
ci la ciosano ci la baxo fofu lañ ko xamé kon ñoñe demone tugal jangi ñodun gor gor limba bari wul won lol nax matu ñoon fuk ñoñe ko don def grenoble lañ nekkon ñodun gor gor tay ñi ci dundu bokku na ci ku melni suñu gor gu cheikh ali ndaw enako yalla dole sam way abdullahi wad ci la bokkon ci gor gor la bokkon gis nga ñoom seenu gor gor lu ci ndon fente ay baat kon baat bu melni talif ci jamono joju lañ koy dello ginnaw bi nak amna yenen baat yo xamni ci atu junni ak jurom ñen témèr ak jurom ñaar fukk baat yoyu lañ ko fënt danaka muy langu tiar liñ tuddé langu ñom ñoko tuddé tiada voilà kon baat bi nga xamé ni mom la ron bëgg wax moy biñu tuddé tiada dañu jël ñaari baat bolé len mu jox la tiada moy lan ci muy luy woné men mbir muy dugg aada kon ci aada ñoom lañu dajalé muy tiada fekk jublu ci nak culture fekk baat bi deug moy lan waxna ko légui matit voilà lolu moy baat yoyu nak pour nga xam ko faw ngeen nango dem ci eutti alquran yi ndax baat ci san yi deug fala dess bamou tukhufa way bagn ko ñooñu jele dem len ci pak lambay dem len ci yoyu pak yoyu ñooñe dessé nañ ko ba légui kon talif moy bind way ci bopam mom luñ fude liñu xam tay moy poésie man nga ko neexal gaay yi jekk ya gaayo yu démé non comme ñen ñi han waye man nga ko wax melni niko sama soxna deugal sama num tuddi xarit soxna si fatou yelli don defé wala sama xarit seydou ba defé won sang kon yoyu moy way talif moy bind lol nañ ko ragné bu baxa bax benen bi damay daldi duggu ci wenn way wo xamni wi bindon nako mu nek ci téré bi waye dana bax amna yenn baat yo xamni jombul suma ko baye nonu gone ye nga yele nek ci dara ji jombul ñom buñ ko xam ke dama bëgg ñepp xam waye baatu ciosan bi mom dama bëgg ko fe bëgg baye bokko na ci way wi mi ngi tuddu lamb ja sajjatna kon lamb ja lu nekkon la 8 page 43 xet 43 kon lamb ji masona am lamb ja masona am sajjatna kon day woné ni lu am la manam teggar nañ ko njunux jeufandiko nako fi moy lo xamni dang koy xol muy relmet nga melni ndox la fekk du ndox touf jeufandiko nako fi moy lolou nga xamé ni mom la napkat yi sanni diko kor
jeun yi bu ko laké nga boko xëcé mu koru ci ay tiaxoñuma ak yu démé non waaw li nane 11 xom tum jëfëndiko na ko fi tum ba tum moy li sel ma xasi bi yoré wuté nak ak dok dok moy bima yoré man waaw kolaj moy nga jël sa baram bi baram joxagn bi ki ko ci tek ko ci beut bi beus waaw woy mi may kolaj yag ngeen ko deg to xor jeufandiko na ko fi moy choono bu upp dayo choono bu upp dayo kon lamb ja sajjat na tay mon sampuat simbi mbax beurep ciosan be fu won taxawat na tay mbeur ma waron mam rofat ay jajjam ci pendi ngembam tari ndami ngunux lal ay tufam xel koru ni fatous jebal bakkan tumam dole xet xet falu dere touru ndaw tiwo ñaq dole mbeur ma bere won ak mam dukkat nir bopam naw mbindam xass tak ngembul woro taxaw dekk mbeur mu pexem xel ak xarfu fufa dul daan yetti suqi mbeur mi taxaw dekk ndawi yoxo dolay banexu bakkan ju yagayu suqum mbeur ma waron mam ruf galgal ndaw feemi ngatu jongamay seun yuy salagn salagni suqum mbeur ma waron mam tiabaxal ndaw ni wori taru peregu jamono yuy batar ñiko suqum mbeur ma waron mam ndengeñ ndaw ni worom xam xam yi ngank socci ngeuleman di atte baxal ak layel lamb jiif sa jaat selbe mako xamone selbe mako gisone ñime taxaw tenan jël baangi ndam laangi mako fi gis ci lu bi men yetti suqi mbeur mi waron mam galgal ndaw roof ko ndengeñ ko noju am xelam koloj yegug jombam ëtt jangu soppé ko ay geewi mbapat sidditi yegug xéetu toxor yaakar ëlëk xawé ko ñu dum goor ak jigen ñepp faf gembu ku nek bëgg doon suqum mbeurum jamono ci tummi kayul mbeur ma bari won ak mam nermel leen cioron garabu terega kon li buñ ko déngé danañ ñoy japp ni bu ngeen di déglu ab boy kat way wamuy way day am degginu kaw wu ton moy li ñepp mëna degg am degginu bir wu janu xam nga da ngeen na degg ñaan reen lu mu jan reen fete ko suuf degginu bir woowu nak faw nga mana yegg ci xelum lamiñu wi ngay wi waji ni waxe pour nga mana xam deug deug limi wax waxu ko man na rafet
man na neex fekk bo yegge ci ren bi da nga xamni ki limi wax musiba la neke bo deme ba ci xelu way bi da nga nan ki limi wax musiba la wala nga ni ki limi wax ganjar kon non gërem ñeen ñaan yalla koor gi nga xamé ni mom lañ fi andalé yalla nangul nako tanki ñu diké ak yeen yi délo waté yalla def ñuko faru bakkar hein non non ba légui mi ngi fi nañu donc seigne mamad lu gatt li la ci doon wax li ngeen fi wax mënuma wax lu ci mënu tollu di gëreum ñepp waye di gëreum nit ñi nga xamé ni ñoo bokku dëkk fele ci keur marem ben ginaaw la rose nga xamné sori na lool aw jigéenu goor ma ngi di gëreum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولا